na ko ale dal na amaay na ko jëli bare na da ko dóor mu kawo Mohamed xeex amma songu na la ilaha illallah aywa mbokk yi suivre luttetv.com ñoo ngi leen nuyuwaat rek di leen ziar comme ni ngeen ko amee woon ci ki nga xamante ni mooy France adversaire am lañ toogal ni muy Leket bu Baara ex-roi des arènes moo fi nekkoon roi nag fii ci Gambie waaye yàlla dogal na xoyantaan moo ko nangoo ci moom moo tax instant bi moom mu ngi def li mu mën ak li mu mënul yëpp pour dégg roi des arènes 2 fois fii ci Gambie moo tax ñu fekk ko ci salle bi xool ngeen ni mu entraîné mu waajal combat bu am solo mu war ko bëri digganteem ak France pour mois de juin Jamaïcain tëgg ko dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñu suivre luttetv.com ñu waxtaan ak moom ci combat boobu noonu waxtaan ak moom tamit ci carrière am maa ngi lay nuyu Leket. waaw Lamine maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu képp koo xamante ne tey yaa ngi suivre Lutte TV di nuyu àdduna bi yëpp di nuyu képp koo xamante ne tamit yaa ngi bëggee Leket di nuyu suma yaay bu baax a baax di nuyu Sénégal ak Gambia moo jante yëpp maa ngi di nuyu suma fans yi ñëpp képp kuy sonn ak man di nuyu suma doom day suma xarit suma lépp muy Kunta Junior gis ngeen taxawaayam ci man kon awma dara dul delloo njukkal bu baax a baax maa ngi koy nuyu bu baax di koy ziar di nuyu suma manager bi muy El Hadj Keba maa ngi koy nuyu bu baax di koy ziar di nuyu suma famille ñëpp képp kuy bëggee Leket rek maa lay ziar bu baax di lay nuyu bu baax a baax. nga am combat war ko bëre pour mois de juin sa diggante ak France wala ma lay laaj sax foo toll ci wàccaay ba ma laaj ñaata combat nga bëreegum avant ngay bëre combat bii nii. waaw man tey maa ngi si suma 9 combat 9 mooy. 9 combat mais nag yàlla def na amaguma si defet xanaa suma diggante xoyantaan mu génne ma par avertissement ñu jox ko victoire bi. waaw kon am nga defet. waaw am naa defet. mais yéen tamit lan mooy seen problème man ma jëli sa adversaire mu ne am kii daanu ko xoyantaan daanu ko yow nga ñëw nga ne amaguma defet. non xam nga la niil tamit si làmb la bokk mais si kaw nuñ ko joxee loolu moom du ma si yaatal bu baax a baax ndam la rek ndam moo ko mënti amee rek ndam la. waaw nañ waxtaan suma diggante ak France. kon am nga benn defet. waaw am naa benn defet. sa diggante ak xoyantaan. xoyantaan waaw. léegi nga war a bëri ak ki nga xamante ne mooy France. 8 combats yi kan ak kan nga daan bala ñu damay fàtte 8 combats yi kan ak kan nga daan. waaw suma first combat mooy suma diggante ak Bébé Sos Ikiri Sos Dóoraat moo nekk combat boobu mooy premier combat ma bëri ko fii arène Sénégal. combat Sos ak Guinée Mori la woon. ak Guinée Mori. léegi man maa si amoon Bébé Sos ma daan ko. second combat bi ma am caat ma daan caat combat bi si naa am Boy Bakaw ma daan Boy Bakaw foot si laa am Manduwaar boobu moo lëmboon réew mi nag foofu lañ doon waxtaane affaire roi des arènes fii nii ma daan Manduwaar jël ko si kawam. nekk roi. waaw. gars yi kon yow 4 combat nga bëri nekk roi. waaw jamono boobu noonu gars yi ma ko doon jox sax mais man naka jeg mosuma koo nangu affaire roi bi moom bëgguma ko woon parce que xam naa ne fii lay mujjee buñ la sasee dara rek comme oto bi si kanam dañuy corné dañ lay buddi corné rek di lay jox ma diw mais ñoom ñoo ma ko yel xaj na dama ko yelloo rek moo tax ñu joxoon ma ko waaw after bu ma daanee Manduwaar si laa am Jokkaadu Mboraan ma daan Mboraan jógee si Mboraan am Jokkaadu daan ko am Balla Star daan ko si laa amaat Manduwaar daanaat ko si laa amaat xoyantaan. Manduwaar kon bëri ngeen ñaari yoon. waaw bëri na ñaari yoon nga daan ko ñaari yoon. waaw. sa adversaire bi ngay bëreel France xam nga ko. France xam naa ko xàmmee naa ko. xam nga ko xàmmee nga ko. waaw noo ko xamee. xam naa ko nii rek France la rek mu nekk si làmb ji rek waaw. noo ko xàmmee. xàmmee naa ko foofu su ma ko gisee dama koy xàmmee. bëri ngeen bapat. bëri nañ bapat. ku daan. man maa ko daan jëlee bu set wecc ba amul benn werante. benn combat ngeen bëri. waaw benn combat lañ bëri. lan moo tax moom mu ne moo la daan yow nga ne yaa ko daan. non moom sañu ta wax ne moo ma daan mosu koo wax sax moom lu muy wax mooy combat bi dama ko mbooti si ginnaaw saako loolu rek lay wax mais mos ta wax ne moo ma daan parce que laaloo ma suuf la man maa ko daan ñu jox ma victoire parce que li fi la woon. Regional Championship mooy comme drapeau chef de l'État yi nii par raison dañ koy bëre xam nga chaque année dañ koy def fii nii chaque at dañ koy def Gambia fii nii. waaw léegi man 86 kilos laa day bëre suma catégorie bi ma ñëwee parce que loolu laa doon bëre tournoi CEDEAO équipe nationale bi man maa seen capitaine loolu laa faral di bëre muy Gambie Niger mu fu mu munti nekk di représenter Gambia rek loolu laa doon bëre. après suma gox tamit dama fonk muy ñoomi bu ma dëkk ñoomi mooy nga jógee Baara dem ba côté Farafeñ ñu dem si biir dama fonk suma gox jamono boobu sax commencé naa bëre ay combat nommé nii xam nga am tour ñu naa ma bàyyil di demal sa gox ma ne leen man suma gox dama ko fonk ma demal leen juróom-ñetti yoon 8 fois mooy 8 times
ma jël ko yëpp catégorie yi saa yu ma ñëwee présenté dama koy bëre jël suma catégorie dem façon mbër bu nekk nag daje na ak moom. loolu te CEDEAO wala drapeau chef de l'état fii. drapeau chef de l'état fii Gambie. fii Gambie. waaw. outside tamit comme CEDEAO ak yeneen am naa 7 médailles yoo xamante ne mosuma ko jëlee si réew mi fii bitim réew laa ko jëlee indi ko biir. médaille d'or nga doon am wala médaille d'argent. médaille d'or ak d'argent xaw ma nu ñu koy waxee waaw. yooyu or ak xaalis yëpp am nga ko. waaw yoo laa nu am. kon yow champion d'Afrique nga. waaw man de wax dëgg yàlla indi naa réew mi loo xamante ne tey képp kuy takk ngemb si biir Gambie muy lu njëkk ak lu mujj kenn mosu ko fa indi si suufu Gambie. mos nga bëri CEDEAO Dakar. CEDEAO bëri naa fa Dakar jël naa fa lifin médaille xaw ma nu ñuy waxatee médaille bi. de bronze waaw demaat naa 3e place foofu par équipe man kese maa yokk équipe foofu ñu dem ba 3e place Sénégal première Nigéria. seconde ak Gambie. Gambie 3e Niger tam jël naa foofu médaille par catégorie moom presque équipe bi dañu doon xaw a am jafe-jafe par équipe. waaw on so dama doon demal bu ma demee ba ñàkk équipe bi damay dem par. catégorie waaw ma jël foofu ay médaille am naa si ay médaille daal yu bëree bëri. macha allah loolu am na solo loolu am na solo. Mbapat fan nga ko defee. Mbapat naa de Mbapat naa si ndox bi bu ko dalee mun naa ko commencé baara fii moom si réew mi fii li ma si jël si Mbapat bëri na mais li ma gën a jël làmbu Sénégal moom ba ginnaaw raay foofu jël naa fa drapeau. Pikine ginnaaw raay. Pikine ginnaaw jël naa fa poids léger su ma diggante ak Fatama xaw ma ndax xam nga Fatama bambara bi jaaxaloon séeréer yi Fatama xam nga ko. non xaw ma ko mais Pikine dem moom xam naa ko bu baax. moom bambara la woon mais Pikine foofu noonu làmb jooju ama seen ñëwoon na si làmb jooju noonu man la woon Licoor xam nga Licoor. xam naa ko Licoor ak Fatama ñoo doon def demi-finale. Licoor mbalka maak ñoo doon def demi-finale moom ak Fatama génne ko par avertissement affaire bi métti ko may xaar Fatama final suñ mbokki Thialane ñoo tegoon lamb jooju. Thialane waaw waa Thialane ñoo tegoon boobu ak waa Jinday ñoo doon organisé def loolu noonu ma daan Fatama final jël leesey soo koon fii nii bëri naa foofu ba sonn nga dem Djilor Njom Baato yëpp dama foofu bëri fii ba ginnaaw Koola fii ba Mbétit nga dem ba côté Mbour yooyu noonu dëkk àll yooyu noonu fépp laa mbapat nga dem Ñoojoor Joonwaar Thialane Basaar dëkk yooyu yëpp dama Falia yokk ci Falia rek nga koy wax Falia waaw fay rek suma waay la maa ngi koy nuyu bu baax a baax di koy ziar ñan nga ci bëral mbapat ñoo xam ne gars yi xam nañ leen mbori Sénégal bari na de parce que mais xam nga jamono boobu noonu comme internet bi nu mel nii ak photo yi ak vidéo yi mel ñu woon noonu ñu suñ jamono poussière mais ñun ak Valdo ñoo jipindoor comme Valdo jamono yi muy poussière boobu maa ngi def poussière Jibril Ndong mos nañ def final daa silaamee si déedéet waaw daa silaamee foofu noonu ñu defoo final après mu génne ma final ñu dem jamono yu daal maak moom ñoo dipindoor si affaire yi kii nii poussière demandoo ba si raw gadu ñu bëree dama doon bëre ak ñoom ñu bëri tey bàyyi nañ làmb xam nga làmb dafa métti soo amul moyen bi tam amoo chance amoo ku la jàppale da ngay teel a bàyyi. Reug moom nga wax ne sa waay la lan moo leen waayaleel ngeen jaar ba nekk ay waay. Reug dafa am fu ñu bokk mooy Thialane ak nitam ak sumay nit yëpp bokk lañu xam nga yàlla boole ñu tamit ànd nañ Niger tamit toog nañ foofu lu nekk lu bari daal daje nañ foofu noonu. mais suma nit dëgg la waaw suma nit la moom daje nañ fu bari. xam ne noo ko gisee moom. Reug moom champion la champion bu mag a mag la te ku neex a àndal la tamit. mbër nekk mbër boo xamante ne dafa neex a jàppale te moom tamit kàddoom tamit su la ko xasee ba jox rek jeex na man loolu moom gis naa ko si moom. noo gisee tamit ci làmb lan ngay xaaral ci moom pour ëllëg. maa ngi koy séntu roi des arènes nag. séntu naa loolu moom waa Sénégal. làmb Sénégal yaakaar nga ne ci loxoom lay mujjee. waaw buñ ko tegee si yoon nangoo ko jox ñu muy laaj tamit. gëm naa ne dina jël roi bi man loolu moom gëm naa ko parce que mun na ko. te attan na ko da jox na làmb akam tamit. waaw. am nga yaakaar ci moom daal làmb Sénégal dana ko téye. waaw bu baax a baax bu wàccul yoon bu mu nekk moom dina ko téye. loolu moom gëm naa ko waaw. ok loolu am na solo. léegi nag say wax nañ ko wax bu ñu paree ci waxi Reug Reug. waaw France mi nga xamante ne dëkk na la fu nekk. xam la bu baax ni nga ko xamee. waajal la bu baax a baax nga mer ni da ngaa sës ci miir bi. tax nga jël avance am xam nga li lay xaar ci sa diggante ak France. France moom kooku daf ma xàmmee rek mais xamuma xàmmee na ma nii si nit rek mais xamuma lu mu doon tekku di def noonu yëpp loolu promotion la woon si moom rek parce que comme ni ma la ko waxee njëkk mooy oto bi nekk si kanam la ñuy corné te ña bu ma gisaa noonu xam nga si li ma nekkoon ak li may def si làmb ji moom tamit muy prouver pour bugg a bëre ak man te ña jamono boobu suñu bëre woon tey làmb ji day soof ñu nekk si kaw jamono yi time France bu bëre woon ak moom jamono bu ma la laajte su ma ko daanee amaluma bu ma ko daanee tam du ma amal benn sens waaw xëy na tey li la doomi aadama mën nañ ko bëgg moom ma bëgg ko man ma bëgg ko te yàlla bëggagu ko léegi nag yàlla sottal na ko lépp waaw. da ngaa mer moo tax nga jël ko. non meruma sax dama xam ne askan wi ñoo ko bëgg te ñun askan wi lañ fi nekkal. man wala da ngaa sës ci miir bi. waaw nit tam doo ko topp ba mu sës nit moom boo ko topp ba mu sës moom xam na ne yaa ngi si erreur bu baax a baax a baax. moom da lay duma daal la moom.
waaw loolu wax la rek loolu dégg nañ ko façon jaaxaala moom wala waxtaan si làmb nii lu nekk dégg nga ko. jàpp na ne moo la dàq bëre. moo la ëpp doole. moo la ëpp fit. moo la dàq xeex. Français mun naa toog nii billaahi ñeme naa ko waat toog nii di koy jàngal kele di koy jàngal bëre parce que man dama yàgg a bëre nekku ne te catégorie yi may bëre fii amul benn kenn ku koy bëre fii Gambia damay bëre tournoi CEDEAO damay bëre mbapat damay bëre dóor lutte olympique muy gréco-romaine dama koy bëre damay bëre freestyle man kese maa koy représenté da koy demal réewu Gambia di tey indil ndam fii nii amul keneen ku koy def nii man dong maa ko doon def depuis 2010 ba léegi. moom nag nee na moom gisul ko fi daane ci bëre. te moom sax nee na daanoo kenn. loolu waxu nee na ay avertissement ngay amee ndam. mosuma bëre nit bi am Maodo rek laa mos a bëreel te dama koo plaqué daan ko vidéo bi mu ngi fi ma daan ko ba yegg si kawam ñu woote waa si diggee bu ma newoon ma bañ te loolu man duwaat bu ko amoon si man da nga koy jox victoire mais loolu yëpp xooluma ko maa ngi xool tey lu rafetal lambi Gambia parce que man amatuma dara lu may prouvé fii nii si lambi Gambia façon trophée boo xalaat rek ñu koy def si lamb rek indi naa ko nga dem si lambu mbapat poussière jël naa ko ba sonn raw gàddu jël naa ko poids léger jël naa ko poids lourd jël naa ko kon amatuma dara lu may prouvé si lamb tey li ma war mooy ma xool naka lay toogee bil suma famille ak nan lay amee suma alal ëllëg loolu rek waaye nekkul comme soo toogee naan leket loolu xëy na ñeme na ko wax fii mais boo paree di nga déglu commentaire yi Gambia fii nii man dong maa doon bëre fii nii réew mi ñoom goxam da doon ñëw pour bëre si mais moom saa yu ñëw dafa ñëwal goxam ñu daan ko mu ñëwaat goxam ñu daan ko si la bàyyi di ñëwal goxam te suma booy moo ko daan mooy bu foog Soldia. moom nee na ñu ko daan ñëpp ay avertissement dañ ko daanee. waa Baara ñoo ko yëkkati bis kaw ñu daan ko lamp faal naan lamp kii dafa feebaroon français dafa feebar man na ko feebar du ñëw taxi di ngeemam bi bëre da koo daan te suma booy waa Baara moom moo ko daan kon nay rafetal tey soo toogee naan leket gisuma ko mu daan tey loolu wax ju yàqu la rek. loolu na mu sa diggante ak moom yow nan nga fas yéene jëflante ak moom. France xanaa teg ko lu méttee loo xam ne góor mosu ko teg si làmb parce que xam naa ne mënul bëre waxam moom wax moom. am na doole bàyyi ko mu wax non doole nekkul ne comme si jëmm ndem naan ay protéine wala ay doom nii non doole da nga koy liggéey physique soo xamee làmb doo sonn noonu la catégorie boo mënti jël tamit ak combat boo mënti jël war ngaa mën a xam ban poids ngay peese ak lan parce que man yaakaar naa équipe nationale man maa si 7 years maa ngi koy capitaine façon nu ñuy wàññee poids xam naa ko ñuy yokkee poids xam naa ko 7 ans maa ngi si capitaine te roi bi fii nii loolu laa ko amee loolu laa ko jàpp da ngay gis ne ni ñuy wàkkee poids xam nga ko ni ñuy wàññee poids tamit xam nga ko combat boo jël weer yi nga ko jël tamit war ngaa mën a xam doo si liggéey ak loo si liggéey soo nañ xool ak ni commencement la rek nañ xool lu ñëw suñ kanam waaw gars yi waa Gambie ñu bari dañ ne combat bi mooy combat bi gën a rëy ci Gambie depuis bi làmb commencé am Gambie ak léegi da ngay dëgg loolu wala non am na combat yi ko gën a rëy mais ne bokk na si combat yi gën a bari coow xeeb nga sa adversaire nag moom bu fekkee jàpp nga ne seen combat bii am na combat bu ko gën a rëy am na combat yi ko gën man boobu bëri naa combat yi ko gën a rëy parce que bu bëri poids lourd yoo xam nga poids lourd mbapat si àll bi nu mu mel nga bëri poids lourd yi bëri ba jël final jël nag dafa métti de te caaxaan du ko jël mais moom bu la compter mosulaa wane mos naa jël làmb fii xanaa poussière Baara jël na fa poussière yaa ngi ma ko dàq bëre mun naa ko jàngal bëri kuy bëri juróomi catégorie yu bokkul xam nga ne mun ngaa jàngal ko bu bëri ku dàq xeex lépp maa ko nee na doo xeex ndax xeex fit a koy def te amoo fit ma dama faral di wax fit moom soo demee ba amatoo fit nga bàyyi tekk sa ngeen mu nga dem defi beneen métier moo gën de moo gën mais man comme tey man bariwuma lu may waxantu moom nag day nekk si rajo yi télé yi voice message yi fu nekk muy wax di wecc rek te loolu sportman du ko def soo nekkee sportif da ngay gàddal sa kàddu wax bi ak jëf bi day wuute da ngay buddi jëf nit yi di wax si yow mais waroo di wax combat bi ci gàllaaj nga ko teg wala ci doole xam si lépp man ku ma xam ne man doomu séeréer pire la jiiñ na la ko de waaw man doomu séeréer pire la am naa ñi may ñaanal am naa ñi may jàppale bu baax a baax te bu soobee yàlla damay dem sukkaas seen ron tànk yi ñaanal ma jàppale ma ngir lan ma mun a bégal sumay fans ak sumay supporter parce que ñi ma yaakaar dañ bari man nekkuma mbëri koñ wala mbëru gox laa comme tey boo jàllee Baara dem ñoomi ñëpp suma ginnaaw lañ nekk gox bi yëpp nga dem tey si ndox bi ñëpp sumay nit lañ waaw drapeau Youssou Ndour ngeen di bëre moom nag nee na mënut a tudd France Youssou Ndour di ñëw Bercy di ko yëngal moom mu tudd France yow nga naan drapeau bi da nga koy jege drapeau bi nee na Youssou Ndour Bercy la ko koy joxe. Youssou Ndour ak France soriwante nañ de Youssou Ndour ak France ak Bercy moom muy wax noonu dafa soriwante trop. loolu yëpp taxul ñun dañuy ñaan yàlla tey bés bi luñ ci ndam yëpp mooy promoteur bi mu am si ndam man mii di wax ak yow mu am si ndam bu set guy. Youssou Ndour tey suñ kilifa ñu yëpp lépp lu mu def si àdduna ñëpp gis nañ ko man tey ren bu may tukki nii maa ngi doon tukki mais dama dugg vol rek ma jël suma taxi yi dugal ko si kii bi tooguma toog si avion bi flight bi bu ma ko dugalee
dama play tune rek musique africaine la type ma gis Youssou Ndour génn si ma play muy woyam boobu mu wéyal Sëñ Fallou. waaw billaay ma koy sax maa koy déglu di déglu lu mot ay 80 su ma jugee ma delluwaat ko. boo waroon dem su ma xool waaw boobu maa ngi dem Portugal jógee Portugal dem di Angola parce que am na si projet bu ma nekk di jàngal foofu ay bëre mooy suñu làmb aada ak cosaan dama ko jël yóbbu ko foofu noonu. Angola ak France ak yëpp. waaw yëpp France dem naa moom la may wax nii moom lay wax France nii rek mais maa ngi ko ñaanal yàlla tam mu yegg si dëkk bu muy woote. moom nee na Afrique du Sud rek nga yem nee na demoo France. Afrique du Sud mosuma dem foofu noonu. nee na Afrique du Sud nga dem ak Portugal. mosuma dem Afrique du Sud xaw ma fa sax man dëgg pays yi ma dem bari na fii ba Indo sax dem naa foofu noonu demal réew mi Gambie. pour xeexal suma réew dem ba foofu 72 72 pays yi làkk anglais yëpp ñoom ñoo fa daje woon. man ma demal Gambie te boobu moo nekk suma first time ma dem represent Gambia comme bëreel ko nii bëre boo xam ne mosuma koo def muy. ajal micro waaw muy freestyle may dem di bëre 72 pays laa la wax de ñu daje comme pays Afrique ñuy làkk anglais ñoo fa daje. anglophone may dem bëre ba demi final mooy bëre final first round ma daje suma ki ma war a dem premier round bi door naa ko 4-0 par point na amagul point. ñu oote deuxième round si la dem glissé daal la ngay sol ak kii suma tànk si la glissé lii génn ankul bi si la ma yóbbu hôpital gars yi jox ma ay bekk ne doo mën a bëree. ok foofu la loolu moo tax mais foofu mooy boobu mooy li ma gën a neex li ma demal réew mi parce que pays yi fa daje woon dañ bëri te loolu mooy first time ma bëree freestyle. ok am na solo waaw ma dem foofu. fooy waajal combat bi France wala fii. combat bi fa fu mu laaj bu laajee fii ba biir àll bi nii sax ma dem pàcce ko. bu laajee bitim réew ma génn dem bitim réew bu laajee biir réew ma toog si biir réew. combat bi nga laaj na bitim réew laaj na Fally ak ñoo joor. Caalaan laa koy waajalee incha allah. ak dëkku si tamit nu mu tuddati. Jonwaar waaw si yooyu yëpp koy combat bi laaj na ko. waaw laaj na ko fu mu laaj rek foofu yëpp man maa fa moom ndox bi yëpp maa fa moom asuma nag fii nii moom Banjul bu mu dëkk sax man maa ko fa ubbi ay nit. xam nga ñoo koy support Banjul Sénégal dafay bëgg mbokk man xam naa loolu noonu tailleur yi nekk si marché Banjul beeg yooyu noonu ñoom ñoo ko xam. ok waaw am na solo seen combat ak yéen ñaar seen combat bi. ak combat xoyantaan Baye Mandione gars yi nee nañ seen combat moo gën a rëy te mooy gën a fees est-ce que yow mën ngaa promettre loolu. waaw loolu moom gëm naa ko parce que combat boobu bokkuñu Baye Mandione tey Sénégal la jógee lu mu doomi Gambie mën a dugal fii si ay fans moom mënu koo jëlee foofu indi ko fii waaye nag comme ni ma ko waxee sénégalais dafa bëgg mbokkam bu ñuy wax affaire yi Baye Mandione di wax si laa gis sénégalais yëpp génn ñëw taxaw ko bés boobu moom ñëpp génn nañ ñëw waaye dama gëm ne bés bi mooy ëpp bés boobu noonu mbooloo man loolu moo xam naa ko di gis naa ko parce que combat bi dañ ko yàgg a bugg dañ ko yàgg a soxla te ñun du suñ doomi réew yi bugg Gambien luñ bugg rek ñun loolu la leen di defal. am na solo looy tàggatoo. waaw di sant bu baax di gërëmaat comme fi ma jaaraatoon rek Kounda maa ngi koy gërëm bu baax di nuyu suma yaay di nuyu waa Baaray képp kuy bëggee Leket rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax di lay ziare bu baax tey jii di dem ba Caalaan di leen di nuyu di leen ziar di leen wax ne meew bi nun mi jegu combat nderes fa France heda nu sallanam ten a paax a paax reta bo Espagne gara es refna maaga gara Ousmane Hadi Caalaan mi simnama paax a paax layame jegam combat fa no ndam tene mbene in tene ñaan Caalaan Basar Basul andun fop Dionewar a Niodior fop laya ndiga waaw laya ndigil mooy la laya ndigil mooy wax nga dëgg yow dama lay gis ngay dem si mbori di xanaa yow dégg ko séeréer ba léegi dégg ko ma dara naa la jàngal man kay olof rek laa dégg ci àll waaw jërëjëf ngeen jëf kontaan nañ ci yow jërëjëf merci beaucoup La